suma yaay booy fii ci marché bi yaay booy maa ngi leen di. ok maa ngi leen di fay. yaay booy tur bi naka. man maa ngi tudd Ndeye Yacine Faye. yaay booy dañuy faral di dégg wolof naan bu ñëpp yemee cër am ñu gedd seen bos ñu bëgg nga firil ñu wax jooju lu muy tekki. loolu boo gisee ni la bu ñëpp a yemoon am ñu gedd seen cër mi ngi mel na tey jii comme léegi tey ñaar ñu bokk ndey ak baay rek kii jub kii jubul léegi xam nga dañ naan ñii dañoo bokk ndey ak baay ñoo war a yem mais fekk na yemuñu moo waral wolof wax loolu naan léegi comme léegi bu si da nga koy xool ci àddina bi yëpp rek noonu la demee daal léegi moo waral naan bu ñëpp a yemoon kon am ñu gedd seen cër ndax nit mën nga bokk ni ndey ak baay yéen a bokk benn néeg bu ngeen di jóge mais da leen bokk jikko looloo waral baat boobu wolofal boobu mën na firi looloo boo ko seetee baat yu bëri la mën a firi mais man exemple boobu rek laa la jël. nit ñi mën nañ yam si juddu yam si doon góor ñëpp doon ay góor wala ñi doon ay jigéen foofu mën nañ tolloo mais soo déggee ñu naan su ñenn ñi yamee su ñëpp yamee ñenn ñi geddi seen cër si jikko moo tax ñuy wax parce que jikko yi du doon benn ci maanaam si jëfin bi parce que lu fees si xool day sax si kanam leer si jëf donc jëf ji du doon benn man bu fekkee man suñu borom daf ma tàggat may def lu baax kële suñu borom tàggat ko muy def safaan wa te ñu maam moom ñëpp ñu doon ay góor doon benn maanaam benn góor la ñuy wax quoi foofu mënoo wax ñaari góor benn góor la ñu doon mais si jëfin bi dafay différencier lu koy différencier mooy que man damay def lu baax moom day def safaan wa donc maa ngi moom mënuñ tolloo payoor si suñu borom donc maa ngi moom suñu tolloo payoor rek man je préfère ma gedd suñu bos ma gedd sama bos ndax boobu suñu borom dafa def injustice te suñu borom xamul injustice moo tax ñu naan su comment dirais-je olof bi nag bu ñëpp yemee cër rek am ñu gedd seen bos man su ma tolloo cër ki nga xam ne moo ngi def injustice wala def lu bon ma tolloo ak moom cër man muy def lu baax comme suñu cadre liggéey bi rek exemple man rus naa truand nit parce que lu ñuy wax iman fii ma toog nii am na ñoo xam ne dañuy laaxatu di def laaxatu nekk si biir du question dañuy laaxatu sax parce que dañu bëgg def safaan wa mais dañuy laaxatu parce que dañu bëgg protéger seen liggéey mais man je préfère ma liggéey si kaw taawal bi nii nit ki taxaw mu gis donc man bu fekkee man laaxatuuma ma bëgg a tollool ak cër ki nga xam ne moom moo ngi laaxatu di def triande su boobaa man damay gedd sama bos. waaw parce que ñëpp a yemuñu yàlla ñëpp a yemuñu parce que yàlla bu muy bindul ñëpp a yem kii dafa am kii risque xam nga tey di ma sol ne amaana yow mënoo ko sol wala kii mënu ko sol moo tax ñëpp mënuñ yem quoi adduna ñëpp yemuñ parce que ñëpp bu ñu yemoo rek live du baax foog ñii am ñii pauvre ñii des ñii kii live noonu lay fonctionner quoi. ma lay laaj lan moo tax ngay dégg ñun ñuy faral di wax ñu gis nit rek ñu ne ko doo dem. doo dem waaw peut-être bi ñu koy juger ci comportement genre yooyu noonu peut-être ku ko expérience mën na ko gis nii muy dem mu xam expérience bii nii mu ne ko yow lii doo ci dem parce que moom moo ko ëpp xalaat ci loolu quoi mu gis kooku yoon bu muy jaar peut-être baaxul genre yooyu noonu. peut-être mu conseiller ko moom mu bañ mu nekk yow doo dem. loolu te nga jàpp ni loolu rek moom mooy doon conseil bi. waaw ba pare loolu sax waroo ko amoo droit wax nit gis nit bi dem nii rek nga ne ko yow doo dem. baat boobu maanaam doo dem boobu peut-être fii ñoo ko utiliser rek sénégalais nit ku ñuul mais tubaab xamul loolu doo dem waaw te doo dem boobu waroo ko wax nit sax du yoon parce que nit ku nekk am ngay objectif am na loo bëgg xam nga bu ñu la waxee doo dem tamit war na yokk si yow jom war na yokk si yow tamit loo xamante ne peut-être ki la ko wax. xam nga mën na def si yow jom boo xamante ni ëllëg si biir mën nga tase ki la waxoon doo dem mu xam ne yow mii xam nga lii atteindre nga sa objectif. doo dem nuñ ko mën déggee bëri na de comme ni nga toog nii avancé woo demoo dikkoo ñu ne nit ki du dem tamit jeunesse bi dañ tàmm di faral di wax naan kii du dem nag bëri na luñ ci mën a wax de. doo dem ni ko mën tekkee mooy dañu seetlu Sénégal. parce que doo dem ni ko mën tekkee mooy koo xamante ni yaa sa morom ñooy ñaar nga dégg sa benn mbokk ni que kii daal du avancé lépp lu mu mënti dugg day échec. parce que fii kenn xamul kenn parce que fii kenn ñëpp a tolloo quoi yàlla moo yore lépp te yàlla mooy jox xéwalam di ko séddale ku ko neex est-ce que comprendre yow bu fekkee nit nga sax conscient waroo tiim nit ki nga naa ko yow doo dem parce que loolu ku ko wax sax moom conscient wul man loolu rek laa lay jàpp parce que yàlla moo yor lépp nit ki daal leneen la nga koy ñaanal li gën ci yow yàlla na ko yàlla may quoi. baat boobu loo ñu ko mën a teg. waaw loolu seen parole la quoi parole comme exemple meuf yi ñoo koy jël lu si ëpp meuf yi ñoo koy wax jigéen ñi seen parole la quoi xam ñoom dañu bëgg di modifier ay parole ñoom ñoo koy jël di ko utiliser. baatu jaajëf lu muy teg. jaajëf mooy jërëjëf. waaw
beneen laaj bi mooy sigil ndigaale lu muy tekki. sigil ndigaale mooy jaale rek jaale. mooy di la jaale mooy maa ngi lay jaale. sigil ndigaale lu muy tekki comme ni sa proche am ku dese si moom mu ne la sigil ndigaale sigil sa wàllu parce que loo nga xam ne yéen a ko bokk n'importe qui mën na ko am looloo tax ñu naan nit sigil ndigaale. sigil ndigaale baatu sigil ndigaale mooy daal comme sa mbokk génn àdduna nga koy ñaanal di ko yéene loo xam ne bu baax. Diafara kan mooy sa ministre de l'intérieur. man xaw ma ko de. Diafara kan mooy sa ministre de l'intérieur. ministre de l'intérieur. Aly Ngouille Ndiaye. kan mooy ministre de l'éducation. l'éducation non xaw ma ko. Jambar kan mooy seen ministre de l'éducation. ministre de l'éducation loolu xaw na maa tëddee. mais élève nga. waaw la est-ce que du padre. suñ ministre de l'éducation non loolu xaw ma parce que ay domaine politique moom du ma ci wax ba ma laajoon si politique sax damay dem xaw ma ministre Macky Sall sax xaw ma ko. mais élève nga Jambar. li jëntaw ma loolu. xamul sa ministre de l'éducation. xaw ma ko. Mamadou Talla. xam nga lan moo ma intéresse man naa xëy ñëw di waar jàng fayit dem sama yoon respect sama bopp. lii lañ leen indiloon tey si sunu waxtaan muy ci kàddu caax ak baatu wolof tey nag bu ngeen xoolee dugg nañu tàll suñu micro yenn ci askan wi mu nekkoon benn ci baat bi muy baatu jaajëf nag lu muy firal mooy jar ngaa jëfal yaakaar naa ni nit ki soo ko jëfalee loo xam ne lu jar a jëfal après li nga koy delloo njëkkal mooy jar ngaa jëfal loolu moo nekkoon baatu jaajëf. si gil lu ñu digaale tey yaakaar naa ni tey képp ki nga xam ne tey xamul woon baat bi mooy baatu siggi ndigaale mooy siggil lu ñu digaale kon loolu moom mooy baat bi ñi nga xam ne tey loolu lañ leen fi indiloon ci baat yi nga xam ne tey génnee nañ ko ci baatu wolof moom mooy bu ñëpp yemee lu ñu bokk am ñu gedd seen cër loolu nag soo ko déggee baat boobu noonu mooy comme dégg ngeen ko ci biir émission bi am na maire bi nga xam ne daal dina koy firi ci biir émission bi mu ngi wax naan tey nit ki di nga bokk ak ndey ak baay di nga bokk ak nit ki ndey ak baay ki nga bokk ak ndey ak baay kii yor jikko bu baax kii yor jikko boo xam ne dafa xaw a safaanu tuuti tey ñooñu mënoo leen yemale benn bi dafay mel ni tey ci misaal encore tey nga nit ki yor buum fii ki yor buum fii ñu koy xëccoo tey suñ koy daal di xëccoo di nga dégg dina dem ba benn yàgg saay dina am kenn koo xam ni moom mooy daal di bàyyi ki bàyyi nag moomul cër bi. ñenn ci élèves yi ñu laaj leen kan mooy ministre de l'éducation ñii naan xamuñu ñii di tudd yeneen tur yaakaar naa ni ministre de l'éducation mu ngi tudd Mamadou Tall kon. mbokk yi ak xarit yi fii rek la ñuy daal di yemale sunu émission ñu leen di jox dig daje ak yeneenu kaddu ak yeneenu kàllaama fii lay xewee fii ci plateforme bi di Waalo TV jërë ngeen jëf.